منيع سكر دفعي ناس نسي سيني ويب سينيغال دون الويب سيني جينجا نمرو 1 دي الموبيليي او سينيغال مينا بوتيك دون الانيمي سيت سيري فيك لايف. Élégance, classe, tendance, chic, les chaussures Minam ont passé l'épreuve de la qualité en devenant un point de référence pour toutes les femmes. À toutes les femmes, Minam vous offre une myriade de modèles disponibles partout dans le monde. Minam Boutique, la mode, le choix, le prix. Ceci n'était pas juste le premier repas de Monsieur Ndiaye dans sa nouvelle demeure. Non. C'est un des moments de satisfaction qui me motive à offrir ce qui sait le mieux à mes clients. Les meilleurs espaces de vie, conçus avec les aménagements essentiels à l'épanouissement et la satisfaction de votre famille. Une satisfaction aussi intense que celle qui se lit sur le visage des enfants épanouis. Dans un cadre de vie forgé par des professionnels aguerris, armés de la vocation de bâtir les plus belles réalisations, les plus beaux chefs-d'œuvre, les plus beaux espaces de vie au service de l'épanouissement humain. Tout comme Monsieur et Madame Diop qui profitent également de leur tout premier repas chez eux. Un premier repas, symbole de modernité, d'évolution, symbole d'une nouvelle dimension alliant sérénité et confort pour chaque membre de la famille. Et le papa le premier. Et vous aussi, rejoignez-nous et savourez votre premier repas chez vous. Sénégindia, numéro 1 de l'immobilier au Sénégal. Yow dal fokk ñepp di la gis nek ci net bi TikTok té do bay ben bis elo amul ngay jaay do ci am bénéfice ak sa bop fo e gagul tempo tempo rek fees.
xalé yo xamantene tellement farfelu son sale way li fa mo jott ñu lek lu ñuy lek takal fi yépp duñu mësa nettoyer Baby Zara Baby Baby Zara Do you need me? bala ma de nga ne ñun ngay jema war ngay ni sa kanam sainte ñu touche pays li ngay def ci suuf ñun xamuñu ko bu yebona nga may ñu suñu jaam quand les gens ont problème avec la vérité comme vous avez le choix nak dem len bayima fi ma sama yaay daf ma yoni yakamti mo ah jank bu lu waxe xol fi kan la fi yaam yoni rek ta yakamti wu ko ma jaaxal man xawma de sama bop la xam gis nga yow bayil ma genre maker yi nga xamantene meun nañ ci meun nañ ci rara buñu paré tok melni du won ñoom ma len xam pourtant lima wax ayul te xaliss bu gaaw bi ak yakamti bi mom lañu wara tek ci suuf rek fi ku nek xam na ni jang bi metti na mais xëc bu dagu dina ma sa dik legi yow dama bëgg nga wax ma fan lañu bëne ni jang moy tax ni tekki am xaliss ni dal loy def pour tekki fexé ba mëna xol sa bop ci miroir ëlëk wa copine yow mi changé nga dé tawane nak bay ma ki yow ma jam tek ñoo jox ci ka bi lu xew message bi ñew légui doñ ci ka soñu wax ma jam lan mo xew féké mauvaise nouvelle la ñu partager ko ensemble say xarit lañ da wax ñu lan mo xew duñ dem añu man dama xii duñu dem waxal lan mo xew soñu traiter li ba paré lan la ma jam ay lama sen problème suñu problème moy message bi ñu gis wa nan la dem añu man dama xif xawma dañ fa am gel xawma lan moy problème yow bëss mëna jappé ngay doxal gi nga xamné man duma yéré jigéen yi nga doon nekk affaire yu ñaax fé de man nekkuma ta plus sax man maangi ñëpp fu jup bi yow arrête de faire genre du ya ko rosé bop gis na boy yu may top num bari té yow la ci tam kala kala estime toi heureuse mais nak lu mu metti man yow la bëgg ko bu ñu xalaté nonu quoi ba ko fay maye ñu bi bay du suma ba tay yaang may worlo sama yaay may wo sa jorum ko bay ma ñubbi mo gëna rafet eh wala sama soxla ñu pay ñak dama bëgg loolu def ko sa bop bi bop gi sama digënt ak yow mu gëna neex tout temps sa bu ñu gisante soit resto la wala à la plage
mais tout suñu intimité touti inte la yow li nga bëgg waxal ko ko man may ñibi sama man kenn da néna ma safar bi anal ak fulu mom fulu neex waye bu suba neena ñëm sa kër dawal man nak may ngi taw yow sama bi nga am mo gëna rakaaju ñëpp gisoko bi mu def ci internet ba am buzz et puis yow la mo leer ni mom sax mom bu nekk ak faram bu wété ak faram yow mëno leen baye juge ni yow la nga ko xamal baye jambour bi dé man dama gëmënt bay di baye mëne monopole ko bu benen yoon mom xam na li ma la wax mi xana li du lal mi ko fu sto ici kenn dou ménage gis nga kër gi amul benn bruit ko yow après mu yoblu sen kër man ma tudd fi la lu goor yow est ce que nene nga you are rien du dara te le rengo nopolo après ñu mëna jëlale ay vidéo sax xam nga vidéo pour la vidéo snap ka foré comme ça bo ñibé mais mëna tok di xol vidéo di ko enjoy di contane tokal nak yow tamit nak bu ñu défé vidéo pour paré da ma yob ma ñu ok avo lol ba mets-toi à l'aise togué né nak baxna xana def ñu vidéo rek mais toi les rek yow tu no ci ngi djégi ba té ngi yégal bi tax ba do ñu bu jaar né nak ñu dem né rek graw ma kri fu kër bi dama né bref do ko sona rek bu problème yow yow bu ñu mo problème yow mi yaam do ko sona est ce que do jël vidéo bi vu que yeen yeena gëna xam affaire de snap yoy no da nga am snap yow bu mu muy tu tendance la rek Yela ngay def ni dama la chela duma bise mo ah ma lu sama gel bu duma legi passé eh reglal la wax ñewel ni ngay aral yow fatuma ba tay bané ma ngi bëgg mo do ngi gis na mo na la xam ba yang ci jamu contane na buma la gisé dé am don lay top to sama xol sédna naka sé bi ba yang gogolu fa ngeen may bu dima bo rek dama jexlé sax daw ñew ni ba jamu jamala mi sakangi amna la xew de don wote ci ko mamo amna do fa changer xamé do moko parce que on passe beaucoup de temps ensemble et tout mais j'ai l'impression que je l'énerve ayta ben goor bëggul ko fat gis nga goor fuma amé jam rek lay nek ayta wañi sa galaj mu jam la xamatuma la de mais maman je fais de mon mieux si à un an de relation on est là de mon kosof à 10 ans de mariage ça va se passer comment on a qu'à l'aider mais ni waxtala ak mom ayta maman amadou il communique pas souma ko waxe lan la tu as des problèmes mon ami y'a rien mais da ngay wax mom xamul ko metti ayta diko djegge mais je suppose que ta mère tu parce qu'il a sa vie tu n'as pas de caprice xamna la non mais maman il a sa vie des réseaux sociaux ñop di ko envier et tout ay ta internet du sey bien sa vie bi ni ko dajj ci internet bi pour nga mëna dund lu neex sa bir sey fa nga neub wé ñu mo ni ngay wax dé mais ça n'a aucun rapport parce que si ligue bi le bok on est influenceur l'argent que nous gagnons moy subvenir suñu besoin il fait son facture et tout. Donc je pense pas que ce soit ça le problème. Enfin, j'ai l'impression que finalement c'est moi le problème. Link yombul. Link fu ma ñafé ko. Sino ba nga dox. Wa do mi bay. Lu ma lam namé. Namé na lu ko raw. Ye loy tek ni. Na karne. Karne xol na bu xol meew da nga am ligéy nday. Lolu ken waxatu. Karne nouvelle bi ma lay indil. Buzz bi yokuna. Fula buzz ye yok. Et mon buzz ak fele wota la sonal quoi du lol lol lan la lu ko rew lu ko gëna pata lu ko gëna pata e gawe ma kamel gay tan men ben borom daraja ben borom khalis xolal mo la soxla won man mi yow bu di yow kan la kan mo tey buzz bi du yow mako tey kon yow lay soxla ye li la rew mi yum gis nga kok way kat yep way nañ ah ye ma ak budul million bugul han koku do ak yow ye ka may beug ray nak top na ma boy bi sa numero la soxla won loy xaar pour jox koko jayna koko 500 loy wax ni 500 la 500000 la ma jox xana sama wal ngandi law li ma sa problème nak gor yow meuna dal da ngay waxtan ak mom xam ko metti ya ko tan sa bop kim tan na lako ya nako indi imposer ñuko bay won def ben recherche ci mom ay to gogolul de
ak bo gogol nga tax sa bop gatch de ñeppay xip seen bëd nak dina sétal ba wax na mom dina def de mom yu en tout cas amadou dama ko no bëd dof mom sérieusement té je voudrais vraiment pas que voilà quoi je ferai de mon mieux en tout cas ay ta go jéxewul gol da ngay top ci bëgg bëggam diko nedd neggal ci yow sax mo na gën nga signé sa xel war na dal bo joggé défal sé yëf kër gi xéñ déx han bu ñëwé yeen ñaar ka fi nekk non lu tan fi pas pour ça gis nga papa fu mu dem délu ci waat yag yag dam koy xaar d'accord défal yi ma la wax ben sey neexul fi am nañu ñuy door guddé ak bëcc té fo leen gis ñong seen borom kër ñoy and suba ngon han té kenn xamu ci dara da nga di xalé té téw duggu ci sey ay ta gor gor lu lu ñi maman en tout cas li ma xam c'est que dans un mariage faut qu'il y ait deux personnes qui s'investissent carrément pour que vous marchiez. Yalla baxna ay fiyan nangul na la daf ma jox 500000 pour ma jox ko bu ma jox ko sa numéro yow kay meun nga ci am upp 500 sama jobu ñu bo lekke 500000 do ma ciata da nga yow da do buma lekke dama lay tibbal sa beuti nga neewul dara do visa lu upp lool waxu numéro numéro mu jox ma 500000 ko kay bu la amé xana do ay milliards lay gën deug na deug milliards la wax deug na deug legi dama lay jox numéro bu ma lay joxé numéro yow dina la wo bu la wowe nak gir jall ay way bu jax marché bi marché na bu la wowe ciël ko yow sa nga dof borom avion buma ko jëlul kumay jël yow tamit li makoy mariné li motax mu bëggal da nga nek nante yé lool dama koy jam yow xam nga li nga wara def missioné lepp ba mat lu mu bataré nga couper yé koku bu ko woy damay dem dagal ak rek lay bañ dama bay lepp tout j'ai laissé tout j'ai laissé tout j'ai laissé tout pour travailler avec toi mais yow sama do ci sama loxo lool la la bëgg wax yaay sama marchandise kon nak fokh mu gëna neex affaire yi dox na sa xol sét man damay def luy échec té pa bi ni amna ñeneen ñuko gëna man la car me dëkk bi yëpp lañu rajaxé marché bi ni bu ko yaq marché bi bu ko yaq yow luma yaq boromi avion la doon xaar mu ñëw ba ci suñuy tank makoy job nit nga é na sa xol sét ci loolu loolu dama koy jam suñ tek ñëw na yow dal len la lay sas waaw gëna la toy gëna la neex gëna toy do nga bëgg gëna la toy bu la neex dina melni taw mo do ut makoy gëna toy da nga deg wi ma da nga deg mo nami dañu bëggal sital bu la nexé sa jëlal ci produit yi yok na sa xol sét lu mu laaj rek mu laaj da nga def ko lu mu laaj yow len lool mo mo fi indi won kon na nex dañu ma ngi ñëw dem demandé mission yi may dox yow dal fokk ñëpp di la gis nek ci net bi TikTok té do bay ben bis té lo amul ngay jaay do ci am bénéfice ak sa bop fo e gagul tempo tempo rek fis Oh, ich fatigue. Eigentlich. Karmo. So wie ein Arret, der Appellgruppe in Jopello. Li. Witte Lima, sag mal. Sophie, lu musto fe mu may coupé mom bu jëlul du baye keneen jël xor sama doom ngay ayet oui ma chérie ça va hola je peux te rappeler après noy waxé ni Il est en communication quoi. Qui quand même nous voir le régain. Wa dafa am luma wara yegali ni te yow mom da nga bari ka. Wa baxna. Nek kessa ba de. 2h du matin bay. Thank you.
Seydou, naka mo? Yaay cool. Mais yow kan nga nek di waxal bobu legui heure bi ni? Boy, seen bir leeru la yow. Aya bo mo don bobu lay. Mom dafa bëgg raaj te man dafa am job bu ma wara jéxal ni. Mom quelque photo yu ma wara retouche rek. Ah d'accord. Eh yeah. Aya halo quoi. Mom nga don waxal, OK. Ken tane wor ci moroma? Ande boy dama tok legui ni gis sa ben statue rek mané xaar ma wo la vite fait. Roubé le vite fait. Non, metti wul. Et puis yo sax loy xaar ko dabte di. Ah boy, ma dal ma indi. Je pense, je réfléchis. Ah boy. Ma indi quoi. Réfléchir. Yo, tu penses à qui? Bon. Boy, ba wou sede. Ça indi, j'arrive pas à dormir quoi. Je suis allé voir sur Facebook et je suis allé voir les cas. Mais boy, Facebook a une affaire de con qui est putain, gars. T'as fait des chutes. Facebook est bon, où est-elle? Chaque jour, quand on dort, quand on se réveille, il y a des nouveaux dossiers. Je suis allé voir ça. Mais sinon, nice. Je suis allé voir, comme ça, je suis allé voir mes retouches et je suis allé voir. Bonjour. Good night, bro. Take care. Bye. Bon, ok, allez. Boy, bro, lan moy bro gay? Bro ba kagn bay. Bro, ba moy bro. Boy, man, boy, man, man, la wara muna def wax ba xale bi ndop mo boy ba nek ak xale bi quoi. Ba fait de friend zone yi may dougal ni tamit gayen man duma ko nangou de. Non, bal mal de ma ci genn legui. Mais ba pare, man j'aimerais bien trouver quelqu'un ko xamanteni ño bok centre d'intérêt. Quelqu'un avec qui je pourrais partager ma passion pour la photographie par exemple. Do jëna neex de. Yes, that okay. Yon la Et où on a transféré 20 000 francs? Hey, why? Mais il faut un gars de gueule. Ouais, qui m'aime, t'as mis? Les mondes ont beaucoup s'arrêter. Moi, mon lit, la fin de mon arrêt. Enfin quoi, tu m'as sonné ci mboté.
Mais le problème, c'est que je ne peux pas dire. Mais je ne peux pas dire que je suis venu. Attends. Tu es ici? Oui, je suis ici. Je suis venu. Ah bon? Tu es venu dans la ville. En plus, je suis venu avec moi. Je ne pense pas que tu es venu dans la ville. Mais c'est ce que je veux dire. Qu'est-ce que tu veux dire? Appartement bu bax bo beug nga xol bu la doy nga waxale ma fay lepp ensuite dina la ko meublel jox la caution 3 mois yow mom boy dem sa valise rek na la top ah bébé lool lepp ding ko def pour man dina def lu ko raw fi bal ma de parce que dama contente ci yow te Moussa rocciuma lim ma don bolé ak yow lim ma waxon ci yow yépp gis nako yé ñak la xam woru yé xalé ya ci mën fouf lool dé boko défé luy té duma la nopp ba dof sama xel mi dem gisumako dama lay loob sama bir xol xolal xolal koñ bu la neex ak keur gu la neex nga wax mako ma fay lepp be contane na ci yow lol lay def sax xamo sax fi ma jele contane na trop mais legui metiwul bayil ma wadj fi parce que sama yaay mu ngi ci bir xamna ni mi ngi mat beug na xam kan kan la nekkal mais attends petit bijou yow yow ñu e xala ko xala bi yak na koñ bi yeb ni ma mel mo ma de Je ne sais pas si tu es un peu plus jeune. Calmez-vous. Tu es un peu plus jeune. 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 Tu es un peu da xalé yi légui ko ci waxal mu dugg la basar la mais man damay sanday rek wallahi ya man gisou suma gisé xalé bu ñak kilifa damay gëlem carmel jigen day tok togo taxawo fune nga ne fa nam dara me ci jigen yeena tax jigen amatul ben valeur ñu de suñu temps li sañu ñuko won digënté barki demb ak légui ma tok fi di jaay sama bañ juroomi auto yu bokul wacc lañu mu juroomi xalé bu yo xamna ñima nga dékku dé yalla dimbal na la yow yalla may na la dé waye nak yeena rangati xalé goor sax yeena tax xalé goor takatuñu kenn ngeen nan jëkkeur dafa manké jëkkeur manké wul jëkkeur jafé wul xalé goor yi ñoy sét seen yaay doom ñoy ñan ñu tak leen ndax kat budé am mbam war ñak mbam war wa ko lu la ci jënd mam féké nak ba nga nan da ngay wutim ñax ni da ngay xont yeen mënu leena tok ngir yalla hé ndaya su té ñoy bay ki dama ko yaan ni lay waxa ñu ma yedd hé dama ko tay ñu mo référence xalé ko bi yeb yak na leen hé ngeen ñaan ni lay waxa yow yow vélo buma wacce mbam buma wacce avion buma wacce auto buma wacce lan mo si sen yor yepp lay wacce li nga benen bi ci top wax nga sa nga na la jur nga ku tolni man ba nga juré ku tolni man nga am lenen lo lijeenti ludul man lijeenti sa koku and ak yow ma bañ nga yakal ma benen bi ci top man say dom wuyma wuruma seni dom nawlawuma len ay ak ngeen do sama yaay do sama tante yi nak may deg ay ngeen tek ma ci sen wala dom jappé ko non rek adi nak sa kanam jappé ko non rek adi nak sa kanam man xali bi lima jaxal bu joge deg di jéggen melni koy dox ci ay nen am fit ba bëgg dé xali bi mo reuy fit melni ku réra war gor jambour ni xali bi ñakkar sa na ndayam banako ci ñakkar sa xali bi am fit li moy fake life boy what the end of the world come boy yaangi dundu